wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay Le Soleil yéenekaay naka moo ngi xëy di ñu yeggee ne Lat Diop naka fintooni moo nga ca garde à vue gannaaw ba ñu ko dégloo ni ki démb ca division des investigations criminelles foofee nag la ko gaay ne téye nag ne ko da ngay xaaragum ñu gën a xóotal askanti laataa ñuy woyal suñu liggéey bi kay fintooni nag ñooñ politique am nañ ko Le Soleil yéenekaay mi xëy sax wax ci mbir ma nee na fintooni élection législative yi nga xamante ni ca la ñu jëm ci 17 novembre 2024 Pastef day demal yoonu boppam alliance en vue dans l'opposition yéenekaay bi ne Pastef ak coalition Diomaye président duñu ànd ku nekk da ngay dem wutali sa bopp bu ñu amee nag ñu dajale su ko defee mu dal dee bari lu mu ci doon ne yéenekaay bi ne enquête ne élection législative yoo ne course aux alliances fintooni gaa yaa ngay roñi di dikk nag fintooni ku nekk xool fooy la ngaamu nag ak koy àndal bu mun a def nag ci élection yi mën ci am lu bëree bëri APR réew mi ak PDS ñoom ñett ba mooy tuul daañu jade njobootul libéral googu nag daanu dajewaat boobee jamono Amadou Ba Khalifa Sall Aminata Mbengue Ndiaye nag num lañ bëgg rek moo di fiivre socialiste bi ñu dal di koy juddalaan yéenekaay bi leaderu taxawu Sénégal nag la mu bëgg moo di rate lu yaatu fàkk lu bëri su ko defee ñu mën a am lu bëree bëri lu mu ci doon ne Sud Quotidien di leen feelu ne jeu d'alliance finto nag gaaya ñu koy xool nag ku nekk nooy def bu lëngoo ak sa morom PDS ak APR nag ñoom dal dinañoo dikkaat nag gisatiwaat Amadou Ba décroché nag ralliement du PDS bu PS Khalifa Sall nag finto ni nag foofu la teg bëtam yéenekaay bi ne liste bu Pastef Ousmane Sonko nag dafa bëgg a sécuriser kotaaw député mi nag finto ni laataa muy wax leneen looloo tax ma finto ni moom ak Diomaye président ku nekk da ngay demal sa boppam concertation sur le processus électoral yéenekaay bi ne atel nag budde na bu baax a baax ministre de l'intérieur contre attaque yéenekaay bi ne finto ni mbir mi nag moo raw ci wuy bax fépp lay tàngee lu mu ci doon le nag yéenekaay bi ne agitation autour des législatives guerre froide dëgg moo am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba acte 2 yéenekaay bi ne gannaaw présidentielle bi finto ni nag war nañoo jàmmaarloo ak législatives yi ñu xool ba xam nees mujjee ndax présidentielle yi gars yi giita ngaas dëgg moo doxoon seen diggante waaye finto nag léegi la war a reer ci législative yi lu mu ci doon ne waa Diomaye président ak Pastef ñooñu moom duñu ànd ci élection yi ngoy boot doomam ñu dàkki nag uuti su ko defee ñu dajale Khalifa Sall Déthié ak Serigne Moustapha Sy boobee jamono ñoom nag yéenekaay bi ne ñoo ngi pare lu diis gan nag finto ni coalition boo xamante ni si dafay diis gan ñu dem ci élection yi indi lak li nga xamante ni si moo di coalition de feu objectif fexe rek ba tekki Sénégal ci coono ji nga xamante ni si moom la ñuy dund point actu nag di wax xëy dalal kàddu Moundiaye Cissé mooy régime la mu xamle moo di régime bu bees bi nag warta daanu ci trave yi nga xamante ni si de l'injustice électorale nga xamante ni daanaka ci dundam yépp loolu la dal dee dund kon nag loolee du yoon mu siy jaaraat moom nag waa Pastef ñi fi nekk ci jamono ji nañu def mbir mi def ko ci anam boo xamante ni si dafay leer naññi tribune yéenekaay ni ci jamono ji nga xamante ni gaa yaa ngi wang nag di wax ci mbirum nag élection législative ak politique lu tolloo que 200 migrants yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ci Barça wala Barsax ci ab gaal boo xamante ni si ñu ngi ko gis ci 48 kilomètres de Dakar yéenekaay bi ne fintoon yi ñoom ñëpp a dee sa gaal googee nag yéenekaay bu ne njorto ne gaal gi fii la bàyyee ko woon ca Mbuur nag doon dem Espagne waaye mujjewut a yegg marine nationale ñu alerté leen ñoom nag dem nañu sa mbir mi ngir xool ba xam mbir moom naka la demee fañ la ñu dëkk ak la tax nag ñu dal dee gaañu ci biir gaaj googee yéenekaay bi di Libération moo koy fësal neen embarcation boobu njorto ne Mbuur la dal dee jógee gendarmerie dal dina déjouer ab départ boo xamante ni mu ngi waroon a bàyyi ko foofee ca mbéy cay Barça wala Barsaq cay lii mbir muuru ak muuraay yéenekaay bi ni Walfadjri xëy na nag muri mbir mi ci enseignement privé catholique ne nag mbir mi gën naa neewi de église diggante église bi ak Ousmane Sonko seen mbir nag mu ngi gën a ñagas ndax mbir ma Ousmane Sonko suliwaat na ko la mu bëgg rek moo di arrêté boo xamante ni si da koy dal dee fasal ngir ñëpp dal dee yem ci l'école yi muy ngay muuru wala nga bañ a muuru loolu nag la Ousmane Sonko bëgg waaye nag mbir ma joote dëgg la nar a indi de Thierno Alassane Sall ne fi ñu toll moom dafa tiit na mbir moom nag indi jafe-jafe boo xamante ni ñu xam fu ñu koy waxee ji cay Sénégal chaque jour ak dossier yu bees mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg